Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi nga xamné yéna ñi faral di sétane ak di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu li l'islam bu tedd bobu. Tabarakallah di leen massaw coono ndokkel leen ci yépp rek tabarakallah. Xam naa ñu dellu si rek nañu ko daan doxale, rawat na ci fan yi nga xam ne ñu ngi nekk ci téere bu am solo bi ñuy wax Al-Fayyad, te Serigne Abdul Aziz Al-Amin di ki nga xam ne moo ko defar. Al-Fayyad nag téere la boo xam ne lim dajale dafa bari. Njëkk sa wax ci l'islam, njëkk ñaareel ba mu ñëw ci wàllu tasawuf, rawat nag tariqa Sidi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu. Duñu deñ di leen présenté téere bi li mu ëmb. Gannaaw loolu wax na lu jëm ci wàllu social, waaye wax na tamit lu jëm ci wàllu politique, wax na tamit lu jëm ci ndaw ñi seen dund naka la ñuy def ba mën a jéggi danger yi nga xam ne moom la ñu nekk. Waaye tey bala ñu ñëw la ñuy njëkkee ci bind bi, mooy bind bu njëkk bi dañu tënk rek ni ko sëriñ bi tënkee Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu. Yenn ngeneel yi nga xam ne yàlla jaglil na ko ko, donte ne sax ngeneel yépp mënuñ ko wax, ndax yàlla may na ko lu neexule peeg ci wàllu ay may ak ngeneel moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu. Yu kenn na wérantewul yoo xam ne boo demee ci téere tariqa bi ñu ngi ko fa bind. Tabarakallah, loola it Serigne Abdou ba mu koy wax lam ca namm, namm ci ngir wone mayug sëriñam. Waaye lam ca namm moo di yow mi nga xam ne ci tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci nga tënku, nga xam ki nga ameel affaire, ki nga amal affaire kan la, maanaam ki la yàlla booleel mooy kan ci may, ngir nga mën koo jàpp, gën koo téye, gën a topp tamit li mu indi, ndax nga mën ko jëriñoo. Ndax xam nit dana tax nga xam noo koy maytoo, waaye xam nit tamit dana xam nga tax nooy takkoowee ak moom. Tabarakallahu. Abu Hurairata radiallahu anhu li taxoon, li tax mu bari hadith mu solo, moom bi mu ñëwee ci yonente bi mu ngi dugg ci l'islam jógee Faris, dugg ci l'islam ci atum juróom-ñaareel ma ca gàddaay ba. Te ku ne xam na ne bii gàddaay bi amee fukki at ci la yonente bi génn àdduna, kon ñetti at la Abu Hurairata ànd ak yonente bi. Waaye ñetti at yu fees del ak xam-xam. ñu ne li tax mu ne li mu laazamatihi rasulallahi salallahu alayhi wa sallam fi xallihi wa tarxali. Bu yonente bi toogee mu ngi ci wetam, buy tukki it mu ngi jéem a ànd ak moom. La ka indi dañu wax ni moom dafa ñëw nekk biir Madina, léeg-léeg rek mu ñëw ci jotaay yonente bi fekkeeku, di jàngat yonente bi, di ko jàng, di jàng yonente bi, jàng ko ba xam ko. Gis ne kii kat lii ñuy wax ci moom yëpp a ngi ci moom, ci jikkoog ku takkoog moom daal danga am li nga bëgg. Ci la Abu Hurairata ñëw nag daal di dugg ci diine ci, ñëw takkoo yonente bi salallahu alayhi wa sallam. Xam gi mu xam yonente bi bala moo ñëw ci moom moo waral mu am ci lim ci am. Te bari na ci saxaaba yi ñu mel noonu, bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne jaasi indiwul leen ci yonente bi, waaye jàng ay meloom ak jikkoom moo tax ñu ànd ak moom. Ku mel ni Abu Zarrin Al Ghifari ca la bokk, ku mel ni ñoom Huzayfa Tubnul Yaman ñooñu ci lañu bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag xam sa sëriñ bi nga am, li ko yàlla may ak melokaanam dana tax nga gën a jàpp ci moom jàppin ba ca war, dana taxit jàppin boobu dana la may nga am ci may yu ràññeeku. Mu ne tatajalla fadailu cheikh sayidi Ahmadou Tidiane al Chérif
fi karamatin la tuhsa wala yatiha addun wala istiqsa'un walakinana nuridu huna ba'dan minha munashi hamara tijani ay ngeneelam ak mayam bari na bari way go xamne ken munuko lim bamatal ko kon lañuy def rek moy indil la ci touti rek nga am yo ci xam mune dal bok na ci ya nga xamne ngeneelu batin la xam nga ngeneelu zahir day am ak ngeneelu batin ngeneeli zahir ak ngeneeli batin ngeneel bi may bëgg wax na bi ni ngeneelal batin la lu melni tabe koku ngeneelal zahir la muni akhbaru sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam bi annahu al-qutb al-maktum musafahatan yaqadatan la manama nayyanta bi sallallahu alayhi wasallam jakarlo na ak sidi shaama tijani bes du ay gent jakarlo ne ko yow yaay qutb bi nga xamne dañu neub mbiram kenn du la xam ku dul yalla mele bind ak man mi de sa mam ñu jaarale garat bi ci sama loxo man ak yalla rek ko xam kon sidi shaamal tidiane moy khutb bi nga xamne ñaar rek ko xam yalla mi ko bind jox ko may bi ak yonent bi nga xamne mom lañu jaarale may gi ci mom sidi shaamal tidiane hada kullama kana inda al-awliya min al-kamalat al-ilahiyya mbollem lo xamne waliyu amna ko rek sidi shaamal tidiane laqnako radiyallahu anhu ci ay may ci walu yalla ndax bok na ci la meuna tax nga gëm lolu moy bu mu amé 21 ans lo commencé dugg ci bi nitu yalla yi kenn ku ci nek ñamu bokkal jamono ñamu ci xam ñepp ñi borom ciir dem na ci ñoom jël ci ñoom la mu jël ci ñoom de kërok mi gis mamam maulana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu ne ko man ga ñepp malen sedd parce que man la yalla jox ma seddelé yow da nga am sa ciiru bop bo xamni bokul ak ciir yoyu yalla la ko ciiral dafa am ci lo xamni nak yow mi nga xamni hayna yaay deglu nga yam ci yow mi nga xamni da nga jek jek rek yam ci waxtan bi te xeyna yalla bole wula ci tariqa sayyid shaama tijani ma ngi ñaan nga jegal ma ci limay bëgg ci limay wax ci may sayyid shaama tijani radiyallahu anhu dafa am ay jikko yo xamne jikko yu ama am solo la yu yalla di may jami te dajale jikko yoyu yombut ludul ko yonent bi tarbiyal bopam yonent bi mo la meuna tarbiyal bopam da yoy yeb dajew na ci maulana rasulillah me kum tarbiya ci zahir ak ci batin dan la jox jikko yoyu mun inna lillahi 300 khuluqin man takhallaqa bi wahidin minha adqalahu allahul janna wa mattama'at hadhihi alakhlaq fi nabiyyin wala waliyyin qablahu illa fi sayyidil wujud sallallahu alayhi wasallam mun yalla amna ñetti téméri jikko yo xamne bind nako bepp jaam bu fexé ba takkayo ci ben jikko ba faato ca te dañul ci yow yalla duggal la aljan mu nu yoy yep nak mustadaje yep yep nonu mustadaje ci ben mbindef ko dul yonnati bi sallallahu alaihi wasallam kesse yoy melo nak amna ci sahaba yi yonnati bi ño xamne yonnati bi def nako ci ñom Cheikh Chamara Tidiane Cherifit yalla maynako sens ba yonent bi nga xamne moko tarbiya batin def nako ci mom parce que moko wax kat yonent moko ne ana murabbika wa anta waladi
wa shaykhuka al-abarru kulla musnadi. Wa shaykhu Ahmad Tijani sayyidul awliyai. C'est ce que Dieu dit. Mais sangu awliya oui. Parce que yow mi may deglu bari na ay awliya yo xam ño xamni jaar nañu ci tariqam te nga gis ne tamit yalla def na tariqa yi nga xamni ño jitu tariqam fi tariqa sidi cheikh ahmed tidiane yegg ben tariqa yegul fofu ngeen bal ma nak waxuñ ne dañuy xeb ben tariqa waye dañ lay won rek pour nga gis nga xamni li tariqa cheikh ahmed tidiane tassare ci walu sunna tassare ko ci jeufandiko alquran ben tariqa tassare wuko lutam dafi bok ci nga xamne buñ moy sayyidul awliya dang kay gëm kama annahu sallallahu alayhi wasallam sayyidul anbiya ni mamam rasulillah nek sang anbiya wi no la cheikh ahmed tidiane nekkon sang awliya yi wa cheikh radiyallahu anhum mid kulli alaqtab wal arifin ñom serigne babakar ci duñ waxantu te yit jeggi nañu ngeum fanatique serigne babakar ne momit du kulli awliya arrahman kan la abul abbas ahmed tijani la waaw mune amna benn ba serigne ahmed tijani sherif dafa tok sahaba yi wurk manam ay talibem mu daldi jekki dani ruhi wa ruhuhu sallallahu alayhi wasallam hakaza dekete baram bam ñaari baram yi def ko ni ne sama ruh ak ruh yonent bi ni la deme wa ni lañ mel mak mom suñu arwahi suñu ñaari ruhi mu daldi ni ruhuhu sallallahu alayhi wasallam tamuddul anbiya wal mursalin muy teb anbiya ak mursaluna yi ورهي تمد الاولياء والاقطاب والعارفين نما سوم الروح مان تاميت موي تب اولياء وي اك قطب وي اك ني خام يالا مو تك تاني ان الفيوضات نكا يي بب تي اي انوار اي لير التي تفيد من ذات سيد الوجود من الانوار تتلقاها ذوات الانبياء li bayeko ci yonent bi ci ay lera ke may jëm anbiya uy mo koy tatan yonent yi ñokoy jele ci yonent bi wa kullu ma faada wa baraza min zawati al anbiya tatalaqaha zati la joge ci anbiya uy nak wara wacc nak ci jami neena ci man mi lay jaar man ci di samane tijani ma koy tatan wa min yatafarraq ala jamil khalaya min di fi ko ci am ci man lay joge min nashat al alam ila nafti fi sur ko tambale fa monde bi tambale fa ko yalla binde ba kero yalla diwol buf tawi ko ko mak mbok mi mbirum batin la so gemul batin apre mom bu ebo rek nga mandu ci mona motax bo deme borom muniyatul murid batay serigne abdul aziz mo lay netali mune bo deme ci tere buñu wax muniyatul murid te ibn bab al alawi dekk murtani talif ko tijan ibn bab al alawi tijan ibn bab mi nga xamne mo liggey tere bi di munyatul murid bayam ci bopam mo ne won dana am ñetti dom yo xamne cheikh ahmed tijan la len di tuddé te dañuy topanté yalla até mu am dom mu tuddé ko ahmed a cheikh mu tuddé ko cheikh kenen juddu mu tuddé ko ahmed ku ñettal ko juddu di tijan mi mu ne tijan muy a cheikh ahmed tijan ki nak moy tijan ibnu baba mo wax ne wa kullu ma yanalu kullu arifin min al khilal wa min al ma'arif fasiquna amadahu min an nabi wa hizbihi bi naylihi lirutab fa khada'at riqab al awliya'i li qadami shaykhi bil imtira'i min sabiqin alayhi fi al wujudi wala lahiqin akhi min ash shuhudi mune bepp may go xamne ben aji xam yalla
amna ko ci ay xéeti xam xamu xam yalla ñu ne suñu sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane Cherif yonenti bi mo koy joxe jaarle ko Sidna Cheikh mu jox lako ne yalla ko may lool ba taxna awliya u yeb ñew nañ ci ron Sidi Cheikh Ahmed Tidiane tatan ci ronam toroxlu ci ronam ngir bëgg am liñu wara am ci ron ndëggom ñom ñep parce que bes tok na mu ne qadama ya hatani ala raqabati kulli walillah bam ko waxe fek Sidi Muhammadul Ghali neeku fa ndax Muhammadul Ghali mbokam Sidina Cheikh Ahmed Tidiane la Sidina Cheikh mayon nako sudan wax be hal bi dikkel ko su waxe lo xamne manesu ko deg mayon na Muhammadul Ghali mu meuna dugg ci waxtan bi laaj ko pour mu leral motam na yo xamne su ko dan wax sa day jek jek ne wol len Muhammadul Ghali bala ma addu famuy wax wax ju graw ji dafa won Muhammadul Ghali bamu ñew mun ko qadama ya hatani ala raqabati kulli walillahi da di taxaw na Muhammadul Ghali yek na ne sama ñaari ndeg yu tek na ko ci kaw joggere bepp nit yalla Muhammadul Ghali ne ko de tegal sa baram fofu lolu nga wax non day amna kula jitu won ko wax mun ko koku denewon min ladun ci jamono mom da waxon te qadami la waxon ki wax lo denewon qadami hazihi sama ndeggu bi sama ben ndeggu bi tegna ko ala raqabati kulli walillah min ladunni ci sama jamono ay fi zamani mun ko way man na dama ne qadamaya sama ñaari ndeggu yi tegna ko ci kaw losu bop waliyu min ladun adam lu ko tambale ci adama ila nafqi fi sur be kor yalla way buf wal buf tawi aduna wara tukki ci ñima jitu ak ñi ñew sama gannaaw ak ñi nga xamne ño dund ak man kon Seydou Cheikh Ahmed Tidiane Cherif may ya bari na way li lañ la cey teunkal li ñu la teunkal nak te Serigne Abdoul Aziz teunk ko ci Al Fayyad bi doyna seuk yow pour nga xam tollu way Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ci walu batin digentem ak mamam rasulillah ak digentem ak waliyul wali yalla yi tabarakallah kon mbok mi fofu lañuy taxawandi inshallah su ko defé rek buñu démé delu ci dañ la indil tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane tambalé ko ci mom Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu nan la gisé nit wara jog liggey ngir lumu tedde ak lumu teddele ay bokam ak njabotam bëgg la wonne du lu ciag nak rek dama nek ci tariqa yur kurus tok rek bes bu ne yang ci kurus gi rek te do liggey tariqa bi santane wul lolu da ngay nek di jaamu yalla waye tamit di liggey lo tedde bu do taxaw ci kanamu kenn di ko ñaan ndax yonent musku bëgg inshallah ci kanam ba mu topé da nga gis lolu taxaway bi Sidi Cheikh Ahmed Tidiane amone ci xirtal njabot gi ci dem liggey ngir am dara bañ di tok di xaar hadiya wala ngay xaar ay lenen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.